أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jotaay bi niñ ko waxe woon sànq ñu jéem a ñëw ci téere bi nga xam ne mooy Rawdul Murabba bala ñu saa dugg nag mazhab bi ñuy jàng mazhab boo dem rek am na ay mustalahaat ñoom suñu waxee ci seeni riwaayaat léeg-léeg riwaaya yi day bari moo tax mu ni kasuratil aqwaal wa riwaayaat fi mazhabi imam Ahmad kasratan azima maanaam riwaaya yi bari na ci mazhab boobu ni mu baree ci yeneen masaahib yi waaye nag riwaaya yu wuute yooyu ak yu bari yooyu ci benn masala ay wax yu bari am ca dañ koy delloo ci ñaari sabab léeg-léeg day am masala boo xam ni imaamu Ahmad rahimahullah daf caa defoon fatwa waaye fatwa bi ñu ci defoon daf koo ajoon ci ra'yu ginnaaw ga nag mu gis beneen xadis boo xam ni day juyoo ak fatwa bu njëkk ba su ko defee mu jàpp ca wax ju mujj ja loola nag ñu jàppoon ca wax ju njëkk ja gisuñu waxam ju mujj ji day daal nekk ñaari wax beneen sabab bi tam nee na léeg-léeg maanaam saxaaba yi seen bopp ridwaanullah alayhim ñooy am ñaari wax ci benn masala su ko defee moom ñaari wax yëpp lay mën a jël waaye léeg-léeg itam ñaari wax wala wuute dina am fekk na la ko waral mooy wuuteeg jamono ya wala wuuteeg xew-xew ya ci aji laaj ja maanaam xañ na jamono bii ak xew-xew bii ndax fatwa toujours day laal day ëmbaale jamono ba ak xew-xew du ka koy laaj kon ñaare rek loolu mooy indi nee na ixtilaaf bi am ci riwaaya yu bari yooyu ngay gis mooy noonu mu ko waxe rek ñàkkano gis xadis nga jëfandikoo ra'yu wala ñaari wax ñaari ra'yu yoo xam ne yëpp ku ci nekk wax yooyu day jóge ci saxaaba yi ñëwandoo ci moom wala jamono wuute xaj na jamono ji lii la ca waxoon te jooju jamono loolu la laajoon waaye ji jamono bi wax ci lii ndax jamono ji lii la laaj waaye riwaay yooyu nag turuqu tarjih bayna riwaayat maanaam riwaay yooyu su amee naka la ñuy def ba mën a seet ban moo ci lëng mu ni ixtalafa ulamaau almadhab fi turuqi tarjih bayna al aqwal wa riwayat maanaam mazhabu imaamu Ahmad ibnu Hanbal radiallahu anhu moom ulama yi dañ caa wuute ci ni ñuy defe tarjih ci diggante riwayat yi ak wax yi ñenn ñi ni al ihtimam bi naqli al aqwal ñenn ñi dañuy yittewoo rek tuxal wax yëpp indi waaye bu ñaareel bi mooy suñu dajalee wax yooyu dañuy xool boole wax yooyu maanaam tawhid al maylu ila tawhid ra'yi al imam bi tarjih ñu xool buñ dajalee wax yooyu dañuy xool ban wax moo ci dëppoo ak waxu imaamu Ahmad suñu xoolee ban wax moo ci dëppoo imaam ak limaamul Ahmad ñu lëngal jooja wax maanaam ra'yu imaamu Ahmad toujours dañ koy li atibaar ci wax masala yu dajaloo wala ay riwaayat wala ixtilaafaat yu am te loolu ñu ngi koy defee benn ñu xam su dee ñaari wax yu jóge ci moom ñu xam ban la ci njëkk a wax dañuy faaw ñu xam taarix bi dat ba wala ñu boole ñaari wax yi teg leen ci balance peese leen buñ leen boolee teg ci balance peese leen ñu xool ba ca gën a am doole ñu jël ko wal aqsu bi aqwaahuma dalilan su ko defee ñu jël wax ba ca ëpp doole ñu jël ko bàyyi ba ca des wala suñu tolloo ñu xool ban moo ci ñaari wax yooyu su fekkee du wax yu jóge ci limaamu Ahmad itam dañuy xool ñaari wax yooyu ban moo ci dëppoo ak mantiqul imam
maanaam li imam doon wax ak wax ak gis-gisam lan moo ci dëppoog moom lan moo ci dëppoog xawaayidu mashabam su fekkee loolu lépp amul nag su boobaa dañ koy daal di teg ñaari wax yooyu ci kanam ki nga xam ni moom mooy muqallid bi moom su boobaa muqallid bi moom su boobaa al muqallidu mooy ki nga xam ne moom li ko yitteel rek mooy moom du mujtahid waaye moom day roy muqallid boobu nag su boobaa dañ koy tegal ñaari wax yi rek su ko defee moom mu tànn benn bu mu ci tànn noonu la mu tànn ba ca gën a fes ci moom wala ba tey it mazhab bi li ñuy tuddee al qawlul waahid ci ñoom suñu ne qawlul waahid mooy huwa ma rajjahahu ahlu tarjih min aimati al mazhab mooy dañuy xool fuure yi nekk ci biir mazhabu imaamu ahmad wax ja nga xam ne ñoom juboo nañ ni wax ji mooy al qawlu raajih ñu jëfandikoo wax boobu bàyyee ci des loolu mooy al qawlul waahid ñoom buñ ko waxee ku ci mel ne al qaadi alauddin ali ibn suleyman al mardawi kooku mi ngi gane àdduna ci juróom-ñetti téeméeri at ak fukk ak juróom-ñaar faatu ci juróom-ñetti téeméeri at ak juróom-ñetti fukk ak juróom moo bind téere bi ñuy wax al insaaf ak tasxiixul furu ak tanqih kon ñu loolu wuute yooyu noonu la amee ci yeneen masaahib yi daa iman soo demee ci masal imam malik soo demee ci cheikh khalil rahimahullah da ngay fekk mu lay wax qawlayni wala mu ne aqwaalun wala mu ne xilaafun ba tey bokk na seen ni itlaqaat yi ñuy wax muy baat yi ñuy jëfandikoo léeg-léeg du ko jëmale ci ñenn nga xam dañ koy junj ay nit ñoom bu ñu waxee sayxul islam xanaa bi bu ñu waxee sayxul islam su fekkee mutaaxirina yi la mooy ñi tàmbale ci ibnu taymiya ba ci jamono bii suñu waxee sayxul islam rek xamal ñi ngi ci namm abul abbas ahmad taqiyuddin ibnu taymiya al harrani nga xam ne mi ngi gane woon àdduna 661 728 la fi jógee ci hijra kooku mooy ibnu taymiya kon nga jàpp ni ibnu taymiya bokk na ci fuqahaa hanabila ci la bokk wante sax xañ na di lay léeg-léeg wuute ak ñoom ci lenn waaye ba tey ibnu taymiya ab hanbali yu la ñi nga xamee ni cheikh ahmad bin abdul wahab ñi nga xam ni tey moo sos daawatul wahabiya moom it ci mazhabu hanabila ci la bokk loolu sax mooy waral di gis seen diggante ak malik ni xañ na wala ñi nekku ci dëgg fekk na wuute mazhabu imam malik radiyallahu anhu bu ñu waxee ñoom nag cheikh rek la tàmbalee ci la jiitu ibnu taymiya buñ ca waxee al cheikh ibnu qudama muy al allaama muwafaquddin aba muhammad abdullah ibnu qudama al maqdisi nga xam ne mi ngi feeñoon ca 41 jóge 620 bu ñu waxee bihima suñu fal ñu ngi ci namm ñaar ak beneen borom xam-xam ku ñuy wax majduddin abul barakat ibnu abdullah ibnu qadar ibnu te mooy maami ibnu taymi ñu tuddoon léegi te bihima ñaar ñoom lañ ci namm bu ñu nee ak saarix kalimat saarix bu ñu ko waxee rek xamal ñi ngi namm aji faraaje kan la ñuy junj mooy faraj abdurahman ibnu mahmad ibnu ahmad ibnu muhammad ibnu qub al maqdisi kooku doom la ca ibnu qudama maanaam doomi mbokkam mu góor moo ko jur waaye tamit wax nañ ni ci ibnu qudama la jàngee moom mi ngi gane woon àdduna ci 597 faatu ci 682 kon ba tey ñoom bu ñu waxee xam bu ñu lay wax ni la fi sarxi maanaam ca saraaba rek xamal téere bi ñu nam mooy asarul kabir wala shafi bu ñu waxee abou bakar xamal ñi ngi ci nam ahmad ibnu muhammad ibnu hajjaj al marruzi kooku nag ñi ibnul qasim mel ci mazhabu imam malikin ak ibnu wahbin nga xam ne ñoom ay àndanoo imam malikin la ñu radiallahu anhum moom noonu la mel al marruzi bokk na ci ashaabu ahmad yi gën a màgg gën a am dayoo ci moom itam mi ngi juddoo woon ci atum 200 faatu ci 200 ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar am na yeneen kalimaat yoo xam dañ koy jëfandikoo comme lu mel bu ñu ne alqaadi kan lañ ci namm
Abu Ya'la Muhammad ibn Husayn ibn Farra lañ ci nam mi ngi gane adduna 380 jóge fi 458 léeg-léeg buñ nee anhu rek xamal ni an imam Ahmad ibn Hanbal la ñuy wax bu ñu waxee nassan maanaam mooy dañ koy askanal ci imam Ahmad ibn Hanbal waaw bokk na seeni téere nag yi gën a jëfandikoo mooy téere bii muy al muqanna waaye al mughni ak sarf al kabir kashaf sarf muntaha al iradat ñaari téere yooyu Mansour ibnu bind ak yeneen i téere bind nañ ko ñoom ci wàllu fiqh soo gisee ñuy jàng mashab bi nag di ko jàngantu liñ ci jublu rek ngir mën a yee sunu bopp yee suñuy mbokk yi ak suñuy jarbaat yi ci xamal leen ni wuute yu bari yi nga gis muy faral di am nga defe ni kii dafa xëccoo askale wala kii daa newu ci dëgg wala kii daa ne ci biddaa kii ne sunna fekk mbir ma demewul noonu loolu xilaafu mashab yi la maanaam ngir mu wuute rek la su ko defee su boobaa aji jëfandiku ji moom te mooy muqallid bi moom la ko cay yitteel rek mooy bu dee mashab Malik la na jàpp ci waxi Malik bu dee mashab Imam Ahmad na jàpp ci waxi Imam Ahmad su fekkee nag ñaari wax yëpp amu ci benn na jëfandikoo isa saxal hadiis foofu mashab yi incha allah kon loolu lañ ci jublu ñun nag ñoo ngi jàngale téere yi waaye ay ci mashabu imam Malik radiyallahu anhu lañ bokk ci lañuy moom mooy suñu masab waaye nag masaahib yëpp dañ koy jàng di ko jàngalee kemtalaay lañ ci xam ñoo ngi jégalu ulama yi nga xam ne ñoom loolu mooy seen ndax ñun nekkul loo xam ne lu ñu am taxasus la waaye bëgg lañ ci am ak waxe kemtalaay fa nu déggee lépp loo xam ne dëng na ci yàlla nañ ko yàlla jéggal lu ci jub yàlla na ko yàlla nangu te yàlla defal ñu tawfiq léegi nag téere mi ngi ko tàmbalee ci am du xaaji cant ya lillahi ñeen yàlla xamdan ak cant boo xam ne laayan fadu du jeex xamdan foofu maf'ul mutlaq la laayan fadu du jeex mu ni afdalu ngën ji maa la nga xam yan baxi dina yell an yuhmad ñu sant ca muy cant nga xam moom lañ sàkku ku ko sant wasallaayal na dolli xéewal allahu yàlla wasallamatam sëlmal ala afdalil mustafayni te ngën ji yàlla na nekk ci ngën ji kañu tànn ca way tànneef ya al mustafuuna mooy jam'u ci mustafa te mooy al muxtaar min as-safwati mu ni muhammadu mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammad mooy koo xam ni dañoo sant ay jikkoom mu ni summiya bihi li kasrati xifaalihi alxamida tudde nañ ko muhammad ndax bari rafetu jikkoom yi ñu sant ñu ni summiya bihi qablahu tudde nañ ko muhammad turu muhammad sabata ashara saxsan tudde nañ ko juróom fukki nit ak juróom ñaar lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gane adduna waaye nag am na borom xam-xam yu wax ni aka kay sax turu muhammad yi kat moom rek lañ ko mos a tuddee tuddewuñ ko woon kaneen xam yu ni fukki nit ak juróom ñaar tudde nañ leen muhammad ñu faatu ba mu des moom mii rek lañ ko tuddee mu dund wa ala alihi yàlla nag ca ñoñam wa ashaabi ak saxaabaam ñu ni alu muhammad nag bu fekkee ci wàllu buntu ñaan la mboolem jullit yëpp bokk nañ ca ñu ni ay alu muhammad mooy atba'uhu ala diinihi nassa alayhi ahmad ibn hanbal radiallahu anhu wa alayhi aktharul ashab mu ni alu muhammad fii mi ngi ci nam rek jullit yëpp mboolem ko topp yonent bi ci diineem rek nee na ca nga bokk te nee na loolu la limaamu ahmad yaxal li ëpp ci ay àndoom loolu lañ wax mu ne nag wa ashaabihi ak saxaabaam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni mooy jam'u saxaaba saaxib asxaab mooy jam'u saaxib maanaam as saxaabiyu mooy saxaaba te nee na mooy koo xam ni daje naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama
gëm ko wa huwa man ijtamaa binnabiyi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mu'minan wa maata ala dalik mooy ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko te deewaale ca ngëm ga maanaam gëm ga noonu la dunde ba nim faatoo musta murtad mu ne ama baadu ginnaaw loolu nag mu ne ama baadu baat la boo xam ne dañ koy jëfandikoo lintiqaal min aslubin ila gayrihi dañ koy jëfandikoo ngir mën a jóge ci benn aslub dem ci beneen mu ne way saxabul ityaanu biha fil xutub sopp nañ ku koy jëfandikoo ci wàllu xutba ak wàllu bindante iqtidaan bihi sallallahu alayhi wa sallam ngir roye ko yonent bi ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat kaana yati biha fi xutubihi wa mukatabatihi nee na moom yonent bi su daan bind day wala muy xutba faaw dina jëfandikoo baat ama baad mu ni te noonu la ko alxaafis Abdul Gahir ar-Rahawi nettlee ca téeréem ba mu tudde al arbaun muy ñeen fukki xadis yoo xam mi ngi ko jële ci ñeen fukki saxaaba mu ni nag amma baadu ginnaaw mu ni fa haada li muxtasarun lu ñu gàttal la fil fiqhi ci wàllu fiq ñu ni fiq nag suñu waxee kalimatul fiq ñu ngi ci nam alfahm ci lugawiyan waaye istilah bi ñu ngi ci nam maarifatul ahkam alshar'iyati alfar'iyya wala ñu ni maarifatul ahkam alshar'iyati allati tariqa al ijtihad mu ni lii daal ixtisaar la téere bu ñu gàttal la min muqanna mu jógee ci téere bi ñu wax muqanna al imam al muwaffaq abi muhammad muy abi muhammad abdullah ibn ahmad ibn muhammad ibn quddam al maqdisi yal na ko yàlla nuural ci yërmandeem ak ci barkeem mu daal di wax ni nag ala qawlin ci jenn wax waahidin bi di jenn waxoon na la ni bu waxee qawlun waahid xamal ni day xool mazhab bi wax da ca gën a nekk wax ju raajeex ju lëng mu jëfandikoo ko kon téere bi du ci indi ñaari wax wala ñett waaye benn wax rek la ci indi te wax bu mu indi rek xamal ni mooy alqawlu raajeex mooy wax ba ñu sukkandikoo ci ngiru imaamu ahmadin radiyallahu anhu ni wax joojee raajeex mooy lu lëng fi mazhabi ahmad ci ngirum imaamu ahmad ibnu hanbal mu daal di wax nag ni wa rubbama bari waana xasabtu bu ma xasabtee minu ci moom masaayila ay masala naadiratu yu néew alwuqoo ak tabbi nee na xam nga ibnu Qudaama bi mu taalifee téere bi nga xamee ni Cheikh Moussa al-Hajjawi ñëw na daal di koy def ixtisaar tudde ko Zaadul Mustaqna dafa wax ni nag ibnu Qudaama lam bindoon léeg-léeg ma xasaf ci ay masala yoo xam ne xañ na bëriwul lu muy am wa sittu ma dolli maa loo xam ne alay doon yu ataman ñu sukkandikoo ko ma daal tey dolli yeneen masala yu mel noonu tey loo xam ni moom dina bari lu muy am gis ngera àll hima mu yitte yi xat xasurat gàtt na maanaam nit ñi seen itte dafa gàtt wala asbaabu sababi al musbatatu dafay soxlaal an naylil muraad ci am li nga bëgg maanaam soxla yi day bari ba tax doo mën a àgg fa nga bëgg xat kasurat bari na wa ma ànd ak si xare xajmihi néewu jëmm ji day téere bi xawaalaq na maa loo xam yuux nii dina doy ani tatawil ci guddal waaw mooy comme le cheikhuna al xadim radiallahu anhu waxoon te ba muy taalif masalikul jinaan ci maanaam nit ñi seenu gàtt ak gëstu ak seen barik soxla ba tax mu gàttalan téere ba mooy comme li mu wax nii wala hawla déet pexe nag wala quwwata déet kattan illa ndara billahi ci yàlla waxu moom xasbuna doy nan wa ni'ma baax na alwakil kari ku ñu wakirlu ci moom kon xam naa foofu mooy darsu bu njëkk bi incha allah ñuy ñaan lépp lu ci jub yàlla na ko yàlla nangu lu ci dañ lu suñu borom jéggal na ko asalaamaaleykum wa rahmatullah